أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سلام عليكم حالة القرب والبعد سلام به تزداد رابطة الود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. darsu yi ñu fas yéene def ñu ngi koy def ngir ñaari mbir ba ñetti mbir. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bihi moom moo wax ne fa inna xutuuti lil anaami saadatun falam yashqa yowman man ra'aani wa xattiya. Cheikh Ibrahim ne képp koo xam ne gis na ma man baay wala mu gis sama mbind yi kooku du texee di ci àdduna du texee di àllaaxira. fa inna xutuuti lil anaami saadatun sama mbind yi texe la ñeel mbooleem mbindeef yi. fa inna xutuuti lil anaami saadatun maanaam saadatu lil anaami sama mbind yi texe la ñeel mbooleem mbindeef mi. xam nga fii bàyyi waxut fa inna xutuuti linnaasi saadatun waxut lil muslimina saadatun waxut lil tijaaniyina saadatun waxut tam lil muhibbina saadatun waaye def ne fa inna xutuuti lil anaami sama mbind mi sama mbind yi texe la ñeel mbooleem mbindeef mi. loolu kenn génnu ci. amul ku dul mbindeefam yàlla. kon bàyyi nee na sama mbind yi texe la ñeel mbooleem mbindeef yi. loolu ñépp a ci dugg. ku dul yàlla rek dugg nga ci mbindeef. soo ko defee nag fa inna xutuuti am na taawil yu bëree bëri yu ci am. sama mbind yi ñu ne mooy mbindam yi bindi loxoom yi maanaam nga xool bindi loxoom. képp ku xool bindi loxoom ku ko gis wala nga gis mbindam dégg nga taxe nga. fa inna xutuuti lil anaami saadatun falam yashqa yawman bàyyi ma ne du texee di benn bés man raani ku ma gis wala mu gis sama bind. léegi nag gis bind bàyyi comme teg sa ñaari bët nii xam nga doyut. xam nga bàyyi wax na ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani. ku ma bëgg wala nga gis ma yow nitu àjjana nga. te àjjana danga fay béel soo fa duggee. fi jannatil xuldi bila buxtaani. waaw lii preuve am nag mooy id annani xalifatu tijaani kon nga xam ne xilaafa tijaani yi lu am solo la. id annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad al adnaani. waaye nag duhul ne képp ku gis baay rek bëgg na ko. kullu muhibbin ra'in wa laysa kullu ra'in muhibban. kullu muhibbin ra'in wa laysa kullu ra'in muhibban. képp koo xam ne bëgg nga baay rek dugg nga ci cadre gis ko. waaye duhul ne képp ku gis baay rek bëgg na ko. matal mu ngi mel ni yonent Yàlla Muhammad rek bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku ma gis ci nelaw mën nga gis. ndax seytaane du meloo sama melo. te yonent Yàlla Muhammad moom koo gis dëgg-dëgg doo texee di. léegi nag ñu ne kun xanaa baayam wala baayam ya ko weddi woon xanaa ñoom dañuy dugg ci loolu ndax gisoon nañ ko. ñu ne déet am na ñoo xam ne gisoon nañ Muhammad ibn Abdullah waaye nag bokkut ak ña gisoon Muhammadu Rasulullah. xam nga ñaari gis yi du benn. bàyyi itam su waxee sama mbind mi texe la sama mbind yi texe la ñeel képp koo xam ne gis na ko wala nga gis ma man. wax faneen ne ku ma gis wala nga bëgg ma àjjana directement nga jëm te danga fay sax. su ko defee nag kun mën ngaa wax ne waaw am na ñu nekkoon jamono baay te bañoon baay waaye daan nañ ko gis. dégg nga mën ngaa rafet njort rek ne waaw parce que la benn gane waxoon ñëw Sénégal ne Sénégal ñëpp àjjana lañ jëm. xataa Senghor sax àjjana la jëm. waaw ñu ko laajee def ne Senghor moom moo defaral baay passeport. ki am yittey xitmaal Cheikh Ibrahim walaw benn minute la kooku
kum mën a doon ak lu mën a def àjjana lay dem inna alladina xadamu ni naalu muraadahum waxi bàyyi la xam na muraad bi lu muy doon saadatun wa maalu foofu doo wax saadatan wa maalu pour yaakaar ni inna alladina xadamu naalu fi'l ak faa'il maf'ulun bihi war a nekk saada ak maalu déedéet waaw inna alladina xadamu ni naalu muraadahum ñi ma liggéeyal am nañ si càkkutéef ñu ne la mu mel dañ la wax muraad bi lan la wa maa muraaduhum nga ne saadatun wa maalu xam nga saada texe loolu àdduna lañ ko soxla àllaaxira lañ ko soxla kun képp ku ma liggéeyal li may njëkk a réglé ci yow mooy ma réglé la problème mu dégg nga ajjana ak safara mooy yow da ngay nekk nitu ajjana ñu door a ñëw nag xool ba xam ndax da nga nekk nitu teraanga am déet ñaar yëpp bàyyi da koo garanti ci koo xidmaat foofu la waa ji dëgg ne Sénégal fii am ku ne Senghor ajjana la jëm waaw dégg nga kenn ci aarifaat yi moo waxoon loolu am na ku ne Sénégal ñépp àjjana lañ jëm ndéeg li fi bàyyi dëkkoon bàyyi dégg naa ci benn waxtaanam mu ne àllaaxira yàlla dana def foofu benn tëjëli boo xam ne tëjëli bu yéeme lay doon da nga gis koo xam ne dafay taxaw ci kanam yàlla la koy dugal àjjana moo yàlla daf koy laaj ndax xamoon nga diw dégg loolu waxtaan ndax xamoon nga diw mu ne xaw ma ko ne waaye daan naa dégg turam yàlla ne ko baal naa la dugal la àjjana ngir la nga daan dégg turam xam nga ne dugg sawar yombut de mais ñaata nit ñoo dégg turu Baay te lii Baay moo ko wax mu ne am na ñoo xam ne yàlla daan leen jéggal baal leen dugal leen àjjana ngir lan ngir daan naa dégg turam ndax xamoon nga diw xam nga loolu maqaama la ndax xamoon nga ko parce que xam nit ki mag ay maratib la xaw ma ko woon de waaye daan naa dégg turam daan naa dégg turam itam ay maratib la parce que am na koo xam ne dafay dégg bëgg am koo xam ne dafay dégg nangam gis nga dañuy rawante bi nga déggee waa ji maanaam sa jubluwaay ci moom bi nga gisee waa ji sa jubluwaay ci moom gis nga kon su ko defee maanaam li ma dugal ci loolu yëpp mooy jàng bind Cheikh Ibrahim jaamu yàlla la man dama gisoon ne fi mu ne nii Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gis nga firi na alxuraan ci weeru koor bu jotee gis nga Mauritanie yi xam nga lu ñuy def ñoom duñ téye téere bi di firi de dañuy teg firim bàyyi ma toog di ko déglu Mauritanie loolu la ñuy def ñoom duñ toog jël téere di firi waaye la bàyyi firi woon la ñuy jël def ci rajo boo demee maatumulaa na noonu la ñuy def jël kaset yi teg toog di déglu bàyyi di wax léegi li ñu waroon yittewoo gis nga ci période yu mel nii mooy fexe firil nit ñi li bàyyi bind xam nga bàyyi wax na ne wala budda li man yuridul intifaa bi xifdi ma yasduru minna min al wasaaya norman wa nafran bàyyi ne faw rek mënta ñàkk ngeen yittewoo li mu bind dégg nga moo xam wetar wala way ngeen sàmm samay ndénkaane ci sama wesere ak sama way yi mooy di ko def ndénkaane yi bàyyi tere yi xam nga loolu bàyyi moo ko wax bàyyi waxul ñu ko bëgg dama koy faral bàyyi waxul ñu ko bëgg a jëruñ na fexe xami xalifa yàlla fu mu ne déedéet ànd ak ne xam xalifa yàlla baax na xam borom jamono baax na xam xutbu zaman baax na xam moom dara bonu ci amul benn xam gu bon waaw ilmu kulli shay'in afdalu min jahli xam lu nekk moo gën a réeree ko nit yàlla du buggal kenn wala mu xisaab kenn ci xam mais ci jëf la lay xisaab ci jëf waaw man nga xam lu nekk jàngal njeber jàngal lu nekk waaye yàlla du la xisaab ci jàng googu nga ko jàng xam gi ko xam waaye ci jëfee gi ci la yàlla xisaab ak ñàkk jëfee gi kon problème mu ngi ci jëfee gi ak ñàkk jëfee gi waaye xam gi moom dafa am njëriñ kon nga déggee ci ne kon xam lu nekk baax na waaye bàyyi daf ne bu ngeen bëggee jëriñu lenn rek ngeen di def mooy ngeen jéem a wëttu sama ndigal ak sama tere yi ci sama wesere yi ak sama way yi kon xam nga ku nit ñi li ñu waroon a yittewoo mooy jéem a xamal nit ñi bàyyi lim bind waaye da ngay gis ñoo xam ne taalibe bàyyi lañ ruuxul ëpp bi gën a ndaw sax jànguñ ko te ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass mais ruuxul ko def gi gën a ndaw te bàyyi daf daan ko jàngaloo taalibe yi ci njëlbeen da ngay ñëw balam laa jaarale fenn lim lay njëkk a sant mooy nga dem jàngi ruuxul ëdëb ruuxul ëdëb soo ko jàngee rek daf lay permettre nga xam Cheikh Ibrahim li ko taxoon a ñëw mais xam ne affaire bi du caaxaan affaire bi du fawda nahnu nidaamiyuuna la fawdawiyuuna waxi Cheikh Ibrahim Niass la su ko defee loolu moo tax man jàpp naa ne farata la ci képp koo xam ne xam nga rek
te nga mën a dégg nga jàngale ci bindi baay yile nga fexe dégg nga di ko def waaw gannaaw bu la yàlla mayee nga mën caa xam dara kon loolu moo tax te gis naa feneen Cheikh Ibrahim Niass ne radiyallahu anhu na ngeen di waxtaanee Mawlana Cheikh Tidiane rawatina ci weeru koor ngeen di waxtaanee itam faydaan bii nga xam ne lépp lu ngeen nekkee tey dégg nga li fu ngeen toll yëpp tey li ngeen am yëpp ci tolluwaay ci moom ngeen ko jëlee mu ngi ko bindoon Ahmad bin Malik mi nga xam ne moom la ñu jàng lettaram nii ci njël benn téere bii dégg nga su ko defee kon loolu moo ci nekk téere bii rek mooy suñ téere bi rek doyoon na Jawaahir Rasaa'il doyoon na ñun ci réglementé suñ fayda bi teg ko ci yoon dégg nga wàññi coow yi wàññi dégg nga wuute bi wàññi wax ju bëri jéeg yi ñàkk caaxaan yeeg xëccoo beeg werante bi buñ delloon ci téere bi lépp dafay daal di jeex waaye nit ñi duñ taxaw ci jàngal nit ñi dégg nga bindi bàyyi waaye dañ leen di jàngal seen bopp loolu mooy li xew actuellement nit ñi dañuy jàngal seen bopp taalibe yi mais jàngaluñ leen Cheikh Ibrahim Niass ndax koo gis mu ngay fëgg dënnam di wax ne man la man lii man maa xam lii man maa toll fii man may kii man may lële soo mbooloo mi nii ku ñëwut ci man lii mais yu suufe yooyu ci la ñuy nekk dégg nga di cukkuti lu la neex ci waxi bàyyi di ko firée lu la neex loolu waxi caaxaan la yëfi caaxaan la arnaque la boo xam ne nii saari dóor marta boo xam ne dafa xew ci xadara bi su ko defee nag bu fekkee ne ñëpp dañoo nopp ci loolu ña koy def dañuy foog ne ñu ngi ci lu baax ñi xamul dañuy foog ne ñiy def loolu ñu ngi def lu baax kon loolu moo tax képp ku yàlla xam loo bàyyi gis naa ci benn leetaram mu ne gis nga woote ci yàlla dafa am ay niveau ay maratib dugul même gis nga yow mi jub nga xam ne xamoo dara waaye jub nga gis nga bul yaakaar ne sa njub googu noonu mënoo cee wooteel yàlla métier moo mën a nekk bi nga jubee rek dégg nga sa njub googu dafay mujj nekk daa ay ci biir ñi nga nekk parce que soo jubee nekk masalan nekk safoor jub tegu siraatal mustaqim safoor bu la gisati dana xam ne ndekete woo man kat mën naa nekk safoor te jub man kenn ndekete mën naa nekk maçon te jub maanaam dafa am métier yoo xam ne dañoo wax ne métier bu ku ca nekk nangam wala yow ñu ne ku mel ni nangam kuy liggéey nangam déedéet loolu amut maanaam nit ñi ñooy soppeeku mais duhul ne mbon gi dafa nekk ci métier yi wala ci déedéet wala ci juddu amul loolu nit ñi ñoom seen bopp ñoom ñoo amee seen i jikkoy bopp dégg nga ak seen i gëm-gëmi bopp kon yéene yooyu noonu dégg nga mooy tax toujours ñun dañuy bëgg buñ dajee au lieu que ñuy sànq waxtu yi li njàngee ci sëriñ bi Mawlana murabbil qawmi mooy yittewoo xam-xam rek jàng ak jàngale nahju taallumi wa taalimi wal amali maa al ibadati hada nahju barhama jàngale jaamu yàlla liggéey loolu la Cheikh Ibrahim nekkee woon kun taalibeem bu nekk war ngaa fexe gis sa bopp ci yii benn yaa ngi ci jàng ak jàngale wala yaa ngi ci jaamu yàlla wala yaa ngi ci liggéey soo nekkul ci yii rek yaa ngi nax sa bopp yaa ngi ci leneen su ko defee nag lettre bii nga xam ne moom la ñuy jàng wala yii ñu fas yéene jàng tey mu nekk ci njëlbeenu ziyaadatul jawahir nga xam ne biñ dajalee jawahir yu njëkk yi wala bu njëkk bi mu nekk ci ñaari xaaj gannaaw gi nag lañ dabaatal yeneeni leetar dégg nga ilhaq ko ci téere bi tuddee ko jawahir ziyaadatul jawahir am na beneen boo xam ne itam lu toll ci presque juróom-ñetti fukki leetar ñoo ca nekk te bokkuñoo jawahir bi waaw am na beneen tam boo xam ne gis naa ko kenn ci doomi Cheikh Bil Arabi Gosow ci Nigeria moom itam dajale na ko indi na fa itam moom itam leetar yu bëree bëri yoo xam ne nekkuñ ci jawahir soo ko defee loolu yëpp ay effort la yoo xam ne daf lay xamal ne Cheikh Ibrahim Niass nekkutoon ci caaxaan waaye li ma waxoon fa la amru waadihun fala ishkaala lettre bu njëkk bi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala badratil wujudi wa ayni shuhudi sayidina muhammadin bahri lkarami waljudi wa radiyallahu an alxatmi alakbari wa sirri al abhari wa sirrihi al ashhari wa baad bàyyi ne maa ngi tudd yàlla mi nga xam ne mooy arrahman yàlla mi nga xam ne mooy arrahim maa ngi julli ci nga xam ne mooy njëmbatu wujud bi am gi mooy njëmbatu am gi mooy yonent yàlla muhammad maanaam bi yàlla bëggee amal am gi pépinière ba mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam
yooyu lépp a ngi jógee ci yonent yàlla Muhammad huwa al kullu minhu al kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu ma lana fiihi wala minhu mashrabu mu ne maa ngi julli ki nga xam ne moom mooy dégg nga basratul wujudi mais pépinière wala nga ne mooy njëmbatu mbindeef mi yépp ñu ngi jógee ci yonent yàlla Muhammad wa ayni shuhudi moom mooy jëmmi li ngay gis mooy huwal kullu minhul kullu batnan waaye wa zahiran batnan basratul wujudi wa zahiran mooy ayni shuhudi mooy li nga mënta gis yonent yàlla Muhammad mooy li ngay gis mooy li nga mënta gis mooy hijaabul aadam fil xaqiqa kenn àggut ci yàlla ñëpp ci yonent yàlla Muhammad lañ àgg waaw wa qaama yazudul gayra xubban wa gayratan qaala fa maa gayri yashummu shataahu waaw kenn du xeñtu xet ak yàlla gi yonent yàlla moom moo taxaw ci xadara yàlla bi ne kenn du àgg ci yàlla yéen ñëpp ci man ngeen di yem dégg nga kooku mooy sayidina muhammadin bahril karami mooy géej ak teraanga gi waaw géej ak teraanga gi ñi tedd ñépp ñu ngi jëlee ci yonent yàlla muhammad foo dem ci àdduna barke ba fa nekk barke boobu mu ngi gongee ko ci mawlaana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mooy bahril karami waaw mooy géeju teraanga yonent yàlla muhammad moom mooy géeju teraanga moom la yàlla jox muy joxe képp ku bëgg dara ci yàlla tey yaa ngi koy jëlee ci yonent yàlla muhammad waaw dégg nga ci lépp nag ci zaahir ak ci baatin moo tax bàyyi ne fa bahrun siwaahu gis nga boo seetloo njëlbeenu boo seetloo dégg nga njëlbeenu ni bàyyi ubbee lettre bi rek dafa méngoo bi dab ak bayt bi ma la wax léegi xam nga ala basratil wujudi mooy fi li mu wax huwal kullu min batnan huwal kullu minhul kullu batnan mooy basratil wujudi ndax li nga jëmba kooku mango bi nga ji bi nga ko jiyee loolu ci xëy bu la nekk mais après daf la am lu mu lay génneel dégg nga li mu lay génneel loolu nga koy gis mooy li ngay gis ayni shuhudi mooy wa baaxiran batnan wa baaxiran mu teg ca bahril karami wal juudi loolu mooy fa bahrun siwaahu maa lanaa fiihi mashrabu maanaam yonent la Muhammad mooy zaahir moom mooy baatin moom mooy dégg nga lépp wa radiyallahu anil xatmil akbar mu ne maa ngi yàlla na yàlla dégg nga gërëm ki nga xam ne mooy xatmul akbar mooy Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dégg nga wa sirril abhar nga xam ne mooy secret bu leer bi secret bu dàngaaral bi te mooy Cheikh Tidiane kutimta fi hadratil ghaybi laysa siwal muxtaari yadrika la insun wala malaku lakin tajallayta lil akwaani jumlatiha id anta wa minka al fulku wal falaku gis nga de lakin tajallayta lil akwaani kon xanaa kon li ko bàyyi wax ne wasiril abhar dafay daal di leer moom mooy secret bu dàngaaral bi muhammadu ruhul jismi wal jismu ahmadu xam nga wal jismu ahmadu jismu kay yaram secret la waaye dafa dàngaaral ndax tey bu ñu ne lii mooy yaram wi ñu ne waaw waaye amul lenn lu tudd yaram wi ci yaram wi yaram amul lenn lu ci tudd yaram wala a yaram kun si yaram sirru la yaa ngi jàkkaarloog moom waaye yaa ngi jàkkaarloog sirru ndax yaram amul lu ci tudd yaram ndax loo laal rek ñu ne nangam la tudd loo laal ñu ne nangam la tudd soo paree bu ñu ne la ana yaram doo wax dara fii ni mooy yaram yow lu tudd yaram ci yow amul lu tudd yaram ci yow waaye lu nekk rek dafa am nu mu tudd dégg nga Cheikh Tidiane nag gis nga mooy kooku noonu wasiril abhari wasirrihil ashhar moom mooy sekkereem bu siiw bi bu tasaaroo bi nga xam ne foo dem dajeek moom id anta wa minkal fulku wal falaku loolu la ko bàyyi wax yow yaay yow te ci yow la asamaan jógee ci yow la suuf jógee li féetee kaw ci yow la jógee li féetee suuf ci yow lépp ci yow la jógee xam nga waxoon na yonent ba ma ne ko yaay lépp ci yow la jógee ñëwaat na fii ne Cheikh Tidiane yaay lépp ci yow la jógee xam nga ko da nga wax kii lu muy wax nii waaye nag bu fekkee ne noppi na ci yow li mu waxoon ne madadu jasadi la yafhamuhu illa jasadu madadi sama tëbbi yaram sama yaram bi tëbb koy dégg bu fekkee ne am nga connexion boobu noonu ci ngay mën a dégg yenn waxi Cheikh Ibrahim Niass wa baad gannaaw loolu fa ilal allaamati al afdali téere lettre bi maa ngi ko jëmale ci borom xam-xam bu gën bi borom xam-xam ba da aji gën dégg nga wal aarifi billahi al akmali ak xamaakoon yàlla bu dee aji mat bi ku xam yàlla kii te xam-xamam mat dégg nga
borom xam-xam bi am ngëneel te ngëneel la mat muhibbina suñu soppe alwaamiqi bu xóot ci nim ñu bëggee wal muridi sadiqi taalibe bu dëggu bi gis nga maqaama yi ko bay ràngal maqaama yu foor la kii mooy maami al cheikh Mouhamad Lamine Kouta al allaamati al afdal wal aarifi billahi al akmal al waamiqi wal muri muhibbina al waamiqi wal muridi sadiqi muy ñeenti maqaama mais am na ci dof fi taalibe bàyyi ñuy wax ne bàyyi ñis indiwut maarifa wala lu ngeen di dégg ñu koy wax am na ñu koy wax am na ñu ne bàyyi indiwut dégg nga maarifa dégg nga waaw am na ñu koy wax ñu ne seen waay yu moo indi maarifa ñi ñuy wooteel ne ñooy xalifa bàyyi mooy ñooñu noonu dof yu bëri wax yooyu ñu ne bàyyi li mu indi mais xolal fii bàyyi li wax waa ji wala aarifi billahi akmal bàyyi moo yar kii nii ba pare tuddee ko aarif bu mattale bi te léegi ñële ñoom dañuy wax ne ñu waroon bàyyi duñ ay aarifuna billah parce que bàyyi indi wut maarifa ñu ne ki ko doon nu mooy indi maarifa waxi ko daanu sereet la te am na taalib yoo xam ne ñu ngi gëm waxi caaxaan yi dégg nga di ko dund ñu ngi ko gëm di ko dund waaw ñu ne ñooñu ay majaazib lañu wala boog fatwa rek lañu amoon xam nga loolu noonu yow da ngay foog yow xamoo sax li ngay wax ni lan la nii dafa doy waar dégg nga su ko defee nag kooku mooy sayidi Omar ibni Malik latafallahu bihi Malik latafallahu bihi Malik Malik bu njëkk bi dégg nga mooy baayam Omar la tudd dégg nga di doomu Malik yàlla na yàlla dégg nga am ñëwete ci moom moom mi nga xam ne moom mooy Malik latafa bikumal Malik waaw yéen ñaar yow ak sa baay yow Omar yow ak sa baay yàlla na yàlla am ñëwete ci yéen yàlla na yàlla dégg nga yërëm leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bàyyi mu ne maa ngi leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yelihi li ci topp al i'laam mooy ma xamal leen bi wusuuli rasulikum ne sa ndaw li agsi na ci man kon nga dégg na Omar bin Malik dafa yónni woon ndawam ci kan ci bàyyi radiallahu anhu wa nafaana bi waaw wa ma maahu min al hadiyati li nga ko joxoon ci hadiya itam agsi na te gis nga kii nii moom ak bàyyi de taalibe bàyyi la woon taalibe maam Alaaji Abdoulaye la woon waaye nag gannaaw gi dafa ñëw romb ñépp ñëw jaayanteeg bàyyi wéeru ci gannaawam ñeenti Allah def ci fayda bi te gis nga kenn muraasalaat yi ngay gis yëpp ñu dajale ko liñ gis amul kenn ku ko ci ëpp dégg nga ci ñi nekkoon ak bàyyi ci ñu gis dégg nga de te ñeenti at rek la def ci fayda bi maanaam bi mu duggee ci fayda ñeenti at mu génn àdduna te am na ñoo xam ne daf doon ci fayda bi at yu baree bëri waaye muraasalaat yu dox diggante moom ak bàyyi rarement nga fekk dégg nga ku bindanteeg bàyyi noonu su ko defee nag bàyyi ne ko maa ngi lay yëgal ne gannaaw bu mu la nuyoo ne sa ndaw li agsi na ci man li nga ko boolee ci tam muy hadiya ji nga ko jox agsi na ci man wa ma xarajat min banaati fikrikum bi ma liiree itam sa leetar bi sa xalaat yi mooy sa doomi xalaat yi mooy li nga wax ci biir leetar bi ci ay fikra yu rafet ay xalaat yu rafet ay xawaatir yu rafet yooyu yëpp agsi na ci man jot naa ci mooy ni liir naa leetar bi te dégg naa la nga ca wax dégg nga maa ngi lay xamal ne sa ndaw li agsi na ci man ànd ak hadiya ji nga ko joxoon ak itam doomi xalaat yi nga xam ne moom mooy génnee ci yow xam nga sa xalaat dafa mel ni say doom lañ sa xalaat yi dafa mel ni say doom lañ saa yoo génnee ci benn xalaat rek mu ngi mel ni jur nga benn doom maanaam may ko kenn dégg nga wa ma xarajat min banaati fikrikum fa jazakumullahu anna xayran yal na ma leen yàlla fayal bàyyi ne ko yal na ma la yàlla fayal wa zaada maanaakum yal na yàlla dolli sa mbir sa maanaa xam nga xis ak maanaa mooy yal na yàlla dolli baatin yal na yàlla dolli la ndollalal baatin ndollalal zaahir xam nañ ko waaw zaahir moom gis nga mooy soxla yi nga xam rek nga xam ne moo tax li ñuy dang ko dégg ba suba ngoon waaye am na soxla yu ko gën a rëy fuuf mooy soxla yi nga am ci baatin nit ki soxla yi am ci baatin moo gën a pur
soxla yi am ci zaahir ndax zaahir bi soxla yi nga am mooy lekk ak naan sol yére am foo dëkk am waruwaay yooyu noonu mooy sa soxlay zaahir bët bu set ci yooyu ngay nekk ndax da nga koy soxla di ko soxlawaat yooyu rek ci nga nekk di dama ko ñëw mais gis nga ci baatin soxla yaa ngi am ci baatin soxla yoo xam ne soxla yooyu noonu walaay bu la yàlla dimbaloon may la tawfiix ba nga xam ci benn soxla war naa jar nga ñàkk a nelaw sa giiru dund gi ndeg benn soxla ci soxlay baatin yi te bi ci jiitu rek ci soxla yooyu noonu mooy al istiqaama mooy nga jub sa digganteeg sa borom boobu dara ëpp ko ci solo maanaam nga jub kocc bàyyi nee na sax karaama dëgg ci moom mooy al istiqaama ndax njub dafa jafe njub dafa jafe bu la ko yàlla mayee may na la li gën a jafe ci li muy mayee karaama féetewu ko kaw jub al istiqaama inda Cheikh Ibrahim Niass mooy al istiqaama mooy jub kocc tegu ci yoon waaw jamono du la jengloo ñàkk du la jengloo dégg nga am du la jengloo jigéen du la jengloo mbooloo du la jengloo dégg nga dara mënu laa jëlee ci al istiqaama muy jub moo tax da nga koy fekk mu bokk ca manazilu maqaamaati diini dégg nga ca kii bu njëkk ba aleykum salaam ca maqaama bu njëkk ba di islaam da nga koy fekk manzile bii di istiqaama taqwa al istiqaama dégg nga tawba taqwa ak al istiqaama ak at taqwa bàyyi ne ko maa ngi lay ñaanal sa maana dolleeku wa nad'u lakum daiman xayra daarayni maa ngi lay ñaanal dégg nga teraangaay àdduna ak teraangaay àllaaxira mooy xayra daarayni mooy àdduna ak àllaaxira wa saadata daarayni maa ngi lay ñaanal texe àdduna ak texe àllaaxira wa farixtu jiddan bi man wasalu ala yadaykum maa ngi lay wax ne kontaan naa lool ci ñi amee fatwu ci sa loxo nga dégg ko mag ñi dañ doon góorgóorlu ci tarbiye nit ñi di leen yóbbu ci yàlla mission gën a koo rëy tarbiye nit ki fexe ba xamal ko boroomam mission gën a koo rëy bàyyi ñu wax na ci benn waxtaanam radiyallahu anhu wa nafaana bihi mu ne defar avion am na solo yéeme na defar oto yi ngay gis yëpp ci jamono tey saaruux yéeg yooyu yëpp am na solo waaye bàyyi mu ne ki jëlee nit ki ci nafsul ammaarate bi suu yóbbu ko ci nafsul raadiya al mardiya al kaamila mu ne kooku bu yëgul lim def sax lim def moo ëpp doole ci defar avion lim def muy nga jëlee nit ki ci nafsul ammaarate yóbbu ko ci nafsul kaamila wala nafsul raadiya al mardiya bàyyi mu ne kooku moo ëpp puissance fuuf lim def moo gën a jafe fuuf defar avion nga déggee ci ne kon loolu du affaire caaxaan tarbiyee nit ki gindi ko ba mu am dégg nga ba kiiraayam dañ diggante moom borom loolu dara gën a koo rëy dara ëpp ko solo wa farixtu jiddan bi man wasalu ala yadaykum wasalaamu maa ngi lay nuyuwaat beneen yoon wa kataba bi idni cheikhihi wa sayidihi aliyin siisi ibn alxasan radiallahu anhum wa nafaana bi noonu na ñëw foofu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله